sëñ bi tey ci jaaru ubbeeku bi lañu bëggoon nga ñëw ci. waaw sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin. jaaru ubbeeku bi nag li tax ñu gën a sawar nag tey ngir wax si. bëri na ñoo xam ni ñu ngi ci interpellé di ñu ci laaj. am ñenn ñoo xam ne bañ ko joteewul léegi soppeeku yi am seen dund daf leen a jaaxal. jaaro yi nag ñaari façon la dafa am tamxaas. mooy jaaro bi ñuy joxe 140 000. dëgg la moom mooy jaaro Abdourahman 150 000 mooy jaaro Abdourahman ibn Awf. 140 000 la woon dafaa jóge àgg ci 150 000. tamxaas nag moom la ñuy joxe 325 000. waaw ndax nag moom tamxaas li tax mu gën a yéeme. bañ na ko ba mag ñi dañ naan tamxaas ma far daaj jug leen lu ngeen am ma fab. yaa hakiimu rabbana innaka jaami'un naas li yawmin laa rayba fii inna llaaha laa yuxliful mii'aad. moo tax tey fépp foo dugg nit ñi dañ lay jox bopp jox la nopp. waaw boobu ñu ngi koy joxe 325 000. jaaro bi nag rëyu jaaro bu yam la duma ko mën a wane ci écran. jaaro bu yam la comme nii rek lay doy. bu fekkee jigéen ñi ci lay gën a yam dégg nga mooy bi nga xam ni moom la ñuy liggéey ci làmmiñu kàkkataar. bi nga xam ne mooy jaaro Abdourahman ibn Awf bi moom dafa am nomba am na nomba Abdourahman ibn Awf moom léegi 150 000 la toll moom ak jaaro bi yëpp ñoo yem prix. 150 000 ñi mënut a takk nomba jaaro bi lañ leen defal. jaaro bi nag da ngay gis ñu la ci interpellé naan la jaaro Abdourahman bi day dem moom mooy dox si wàllum ubbeeku wërsëg bu fekkee da ngaa bëgg nit ñi bëgg la bëggeel ku tar say mbir di dox bu baax a baax lay lan wanaxaran bëccëg gi ak guddi boobaa moom ngay ut. wàllum alal da lay dikkal suba ak ngoon ba noppi nit ñi dañuy sawar ci jox gi xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne am na ubbeeku mais nit ñi dafa mel ni dañoo sawaru si ko di ko jox seen alal. jaaro bi nag si loolee la lay dimbali. kon ki nga xam ne tey jii dafa bëgg tey am wàllum ubbeeku bu ko yéem lool boobaa dañ koy digal jaaro Abdourahman ibnu Awf. moom mooy ànd ak sangati mu juróom-ñaari sangati. bu fekkee jaaro tamxaas ma far daaj. moom nag ñu ngi koy joxe 300 ndeysaan ay jigéen joo xam ñaar la jël. moom ñu ngi koy joxe 325 000. waaw moom nag boo ko takkee jaaro bi lépp looy xëccoo yow lañ koy jox booy lijjanti këyit day gaaw booy jëflanteeg say mbokk dañ lay gën a bëgg dañ lay gën a fonk. da ngay amul yëkkateeku kaaraange gën a ànd ak nag ñun mënu la koo misaal. waaw moo tax ko bu bëggee aar ubbeeku yemal foofee. waaw am na nag sangatam goo xam ne la comme on yàlla yokkute bàcce sangatam googu tey boo koy sangoo tey da ngay wuti inde ci koy sangoo waaye daal loolu daal nañ bàyyi ba àgg ci ki nga xam ne tey jot na ko mu mën koo jëfandikoo niñ ko ko waxee. waaw moo tax moom ay sangatam yemut ak dara muy jaaro bu 325 bu naan nag jaaro looloo taxoon ñu naan jaaro waaw moo tax moom nag dafa yemut ak dara ci wàllu ubbeeku moom day décanter situation di ubbi biir même tey boo amee ay doom nii ñu am ay problème mu méttitu biir wala ñu am ay feebaru dëgg loo xam ne seen biir bi la daal. ñu naan tey dafa lekk nangam dañ koo defal cenke ci laax lañ koy def waaw suñu mbokk Haalpulaar ñu ko gën a mën nag. cenke tey jii buñ ko defalee ci laax jëlal jaaro bi de nga xooj ci ndox yëngal daal di ko koy jox xale bi naan mu wér. mooy jaaro tamxaas. moom mooy dox ci loolu moom dafay faj en même temps te kii ko takk it lépp loo xam ni tey ma ngi dal ci moom du agsi kon nag loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax. bu fekkee jaaro Abdourahman bi nga xam ne mooy dox si wàllum ubbeeku wërsëg nga am bayre ba noppi nag boole ko ubbeeku moom nag si xaalis kese lay dox moom Abdourahman waaw wàllum ku ki nga xam ne xaalis rek ko soxla moom lay dox moom fajut nangam mais moom kenn du ko takk di dellu ginnaaw mu ko munu ne wala nga koy takk di yóotu dara doo ko mën a jot loolu mënu nekk di nga amul yëkkateeku di nga amul fattu te da nga amul ubbeeku ku ubbeeku koo xam ne day sax ba yow da nga naan lii est-ce que mën na ne mooy Abdourahman bi tey jii da ngay gis koo xam ne da nga koy jox jaaro Abdourahman bi mu jekk saay ne la jaaro bi dafa dem jaaro bi yii rek mooy condition yi koy dem mun nga takk ko si boppam yow mii nga xam ne yaa ko takk moo tax ñi ma koy jox di leen mayaale benn sachet bu ndaw boobu li tax ma leen koy jox dafa am rab yoo xam ne du ñu bàyyi gàllaaj bu baax ci borom dañ koy yóbbu mu dem te jaaro bi ubbeeku lay dox dégg nga ànd ak kaaraange boppam waaye ubbi rek moom ubbi ak may la bayre mooy ku la gis sopp la ba noppi sawar laa jox alalam ba noppi bu fekkee jaaykat yi jaaro bi gaaw ci ñoom li waral ñoom képp ku nu jaay du xàcc waaw mooy jaaro Abdourahman bi ki nga xam ne tey day jaay bu nekkee daf ko takk ku mu jaay du xàcc soo leen waxee kay ci njaay soo jënd doo am jàmm te boo jëndee doo ko xàcc mooy jaaro Abdourahman ibnu Awf moom mooy dox ci wàllu wërsëg Abdourahman nag ibnu Awf dafa doonoon saxaaba boo xam ni
dafa bokkoon ci saxaaba yi ëpp alal. bañ ko laajee nag mu waxee yan secret yooyu nag la mag ñi tëgg ay tasam yooyu ñu boolee ko ay xaatim yooyu nag si lañ liggéey jaaro yi ci lañ liggéey nomba gi bu fekkee ki nga xam ne nombaa ko jël gënal boobaa nomba Abdourahman ibnu Awf lañ koy yónnee mu takk ci diggam def sangati waaw ay mbiram di dox bu fekkee nag jaaro tamxaas ma far daaj moom nag moom mooy waral nag tey ji ngay werante nit ki ngeen dem ba ci loxoy yoon nga am fandam moom ñu ngi ko joxe 325 000 tey ji ngay lijjanti dara mu jafe loolu tey ji nga dem nga teg ca loxo loolee sotti tey ngay lijjanti kii moom daf cee gaaw loolu surtout wàllum papier ndeysaan amoon naa ci benn kii koo xam ne man du ma bëgg sax di wax client si ñi may jël koo xam ne wàllum loolu rek lay dox wàllum dugalal nit ki ay kii waaye dafa daan sotti bu baax sax gën naa ko dégg nag waaye da daan sotti bu baax mas naa koo jox sama benn xarit policier la day mu ñëw ma koy ñaanal ma jox ko ma ne ko léegi da ngay fexe nga ut tam xaalis mu yónnee woon ma xaalisam jox ma ci at mi nee na ma ci la jënd ñaari kër ci la leen tabax bañ àgg mooy ñaari terrain mu tabax leen ba ñu àgg kon moom li muy dox te di ubbi nit ki kenn mënu la koo misaal si wàllum wërsëg moom jaaro bi moom li waa ji naan teg teggi la waaw moom si wàllum ubbeeku yii nag boo gisee mag ñi bàyyi ko fi mooy dañoo toll jamono joo xam ne tey dañuy toll fenn foo xam ne mag ñi bëgguñu ndaw ñi dugg si zulmaan yi wala dugg si xam-xam bu salte bëgguñ ko moo tax ñu bàyyi fi yenn ubbeeku yi tey nit ki bu koy jëfandikoo ay mbiram di dox ba noppi mu ànd ak yëkkateeku am bayre ba noppi li mu jaaro bi li ci nekk ay njariñ da ngay dégg sax mag ñu naan fàkk dëkk la rek waaw looy xëccoo sa morom da ngay bif rek mu agsi waaw moom doo fa nekk naan ni te loolu yóotu sa loxo bi jot ko macha allah moom ñu ngi koy joxee 325 000 nit nag dina la woo wàññil ma fii wala ma dugal lii jaaro bi amul loolu waxaale amu ci waaw léeg-léeg it nit di ma wax ma ne ko jaaro bi du ku nekk moo ko war a am loolu nañ koy bàyyi xel léeg-léeg nit wax ma ci ba pare ma ne ko jaaro boobu mënoo ko am daal di koy wax mu ut bu 215 000 bi wala bu 125 bu 150 000 dégg nga muy Abdourahman bi dégg loolu du dara du ñëpp ñoo mën a am jaaro bi dafa am vidéo yoo xam ne jaaro nga leen di liggéeyal jaaro bi dégg nga waaw ndaxte nit ñi bu ñu yemoon bu ñëpp yemoon rek am ñu gedd seen cër waaw da ngay gis sax loolu faaw day yëg saa daan ma yónnee 200 000 300 000 di ma yónnee noonu xaalis ma ne ko da ngay wax sa bëgg-bëgg mu wax lan ak lan ak lan ma ne ko yow ndamal buur ngay wax benn gàllaaj la goo xam ne si gën laa koy liggéey gën gi ku koy tëgg nday saw baay saw waaw bete dëgg ci ab law bi moo koy tëgg mu ay fala bàyyi rek ubbeeku yam moo tax ñu naan ndamal buur dëgg la mu ma koy wax di ma ko wax ma ne ko yow boobu rek nga bëgg ma daal di ko koy liggéey mu yónnee ma 400 boobu ñu ngi koy joxe 415 000 waaw bu mu koy joxe 415 000 dégg nga waaw nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mooy ndamal buur am na nag beneen kaaraange gu ko gën a mag bi nga xam ne mooy am dund téeméeri at mooy téeméer xam ne moom beneen mbir la waaw dégg nga moom tey jii képp koo xam ne tey suñu borom dogal na nga am ko boobu ñu ngi ko joxe 615 000 waaye daal bi ci gën a sedd muy jaaroo tamxaas bi moom képp ku ko bëgg incha allah sa turu yaay la ñuy soxla ak dëkk ba nga juddoo bu fekkee kuy tukki di dem ak a ñëw danga may jox dëkk ba nga juddoo ak dëkk yi ngay bëgg di dem ak a ñëw su ko defee bu ñu dagg xaatim bi moom lañ ci yéene ndax xaatim bi nag boo koy dagg weñ warulaa tong weñ yi naaw warulaa tong warul dal sa kaw moo wala ki nga xam ne bu ko amee nit ñi dañ koy sopp dañ koy bëgg waaye duñ ko bëgg ba koy dal waaw comme tey nga gis artiste bu mag nit ñi bëgg ko di ko dal dundam gi daanaka ak jëral na ma ñooyam loolee du ko am kon nag jaaro yi ñu ngi noonu su nekkee jaaro Abdourahman bi ma ngi dox si wàllum wërsëg ubbeeku wàllum bay rek say mbir di yëkkateeku di baax ngay mën di doxal dégg nga loolu dafa am solo lool dégg nga bokkut ak nag jaaro bi bu njëkk bi ma daan liggéeyee 75 000 boobu amatul liggéeyatuma ko bu yàgg laa ko bàyyi amoon na ndeysaan benn femme ndeysaan ma toog benn jamono mu yónni ma 80 000 moom soon ko bañ a liggéeyal waaye mujj gi dama ko delloo xaalisam parce que boobu benn Abdourahman bee ko ëpp doole gën koo gaaw ba noppi dafa bokkut ak dara ci jaaro Abdourahman bi dafa gaaw te nanguwul yokk ma yónni waat ko xaalisam gis nga liggéey man bëgguma nit koo xam ne danga may jéema subventionné la tudd jekk saa yónnee ma dara pour ma liggéeyal la lee te waxoon na xoolal ubbeeku bu 25 000 bi ba mu fi am man de am na jour boo xam ne toog nañ suma bëggoon jot liñ ci jaay est-ce que 3 sachet ubbeeku bi nekk fii bu dem ba jeex ay nit
mel ni jour boobu dañ koo déggu ku nekk di woote fu nekk yow boo xamul sax da nga est-ce que du kenn moo jël woo kii ne ko wooteel ku dem sëñ bi waxul ni arrêté na ko nangam yow boo xamul sax da ngay foog ni complot la fekk demee wundoo kii woote fii ubbeeku 25 000 ku nekk ubbeeku bu vingt te arrêté boobu jeexoon na ndax liñ ci liggéeyoon 150 paquet la taxawul dégg nga du taxaw loolu dama ko defoon pour ñi amul ñu mën a am ubbeeku dafa mel ubbeeku bu 75 000 bi moo fi am moom lañ jëloon ñu dilyee ko ñu woyefal ko ba mooy ngir ki nga xam ne buur beeg baadoole bi ñëpp mën caa jot mais amatul dégg nga garab bi noonu la dafay am ay saison gis nga jaaro bii muy tamxaas mën nañ jekk saay mu yokk àgg ci 1 million mais jamono jii fa la toll ñi nga xam ne mën nañ ko jéegul ñu ut ko ci su ko defee ñu noppal seen mbir mën di dox lu ñuy yóotu jot ko lu ñuy dox mu sotti loolee rek mu leen di mën a ubbi moo leen di mën a dimbali te tamxaas raar nga gis ku ko am nag am problème si néegu sëy noonu mënu nekk waaw tey ki ngay seeg nii ni tey loxo bi ngay takk jaaro tamxaas bi te foo jaar di nga ko teg loxo fexeel ba teg ko loxo rek ndax moom jaaro bi même booy jëflantee kilifa nga bañ mu wor la tamxaas ngay jëflantee kilifa nga bañ mu wor ruufoo leen ay loxo ne ko sawa mu ne la sawa bee rek nga nuyu ko aja jeex na doo leen warante mukk te nag kaay ma wax la benn affaire dalay may dayo mooy ñoom si boppam dañ lay jox wàccuwaay yoo xam ñoom xamanteeg yow day mel dalee naa yey dafa rëy ci ñoom dafay diis ci ñoom moo tax ñu lay teg foo xam ne yow danga naan sax est-ce que lii mën na ne waaw moom mooy jaaro tamxaas li tax nag mu ci insister dama bëgg ñi bëgg dara may jëflante ñoom xam-xamam fi ne ñii am fit laa soxla waaw ubbi seen mbir taal leen mbiru mën a baax tey ba dama lay waxal bu li ma bëgg sama yéene mooy ma am 100 wala 200 personnes yoo xam dóor naa leen ñu doon ay milliardaires loolu képp mooy sama yéene tey da ngay demal nit ki mu am contrat 700 millions wala 400 millions wala bëgguma yooyu damaa bëgg ñoo xam mooy sama waaye ma am contrat 3 milliards yooyu laa bëgg ay ñoo xam ne contrat 400 800 milliards mën na nekk dëgg la waaw loolu mooy fa laa teg sama bët te bëggatuma sax ay milliards yu CFA milliards euros yi laa bëgg ñu séentu ko wala milliards de dollars yi ñoo xam ne dañuy gis nga ànd bi dàq mooy ànd ak ku ragal dafay neex a liggéeyal soo ko defalee la nga koy defal muy dugg di am ay contrat yu baax di jëflante kilif te bañ di insister parce que gàllaaj lu wóolu rek mu dox waaw waaye jox nit ki tey gàllaaj mu nekk di liggéey yoo xam ne dafa doyee loolu doom sax day songu liggéey yu am doole gàllaaj ji lu say liggéey gën a yëkkati foo nekk say morom raw lépp luy yuutu nga jot ko looy dox mu sotti ku la kase yoon des la loolu kay xanaa mooy gàllaaj jërëjëf mucc ak mos képp ku woote da nga mën a jot ñu ngi ko bëggee xam naa tey vidéo foofu fii lañ koy yemale kontaan nañu ci waxtaan bi waaye yii ay leeral yu ndaw la woon bëggoon naa ko leeral ci jaaro yi ndax commande yi day bëgg bëri ci jaaro yi ba noppi dangay gis koo xam ne day bëgg dugal jaaro bi ki nga xam ne ut na tamxaas bi jaru muy ut Abdourahmane bi dégg nga ki nga xam ne am na Abdourahmane bi bu ko neexee bu féexee ut tamxaas bi dangay gis nag am na ñaar ñoo xam ne seen xaalis jot naa kenn ki 100 000 la mu yónnee kenn bu ma juumul 200 000 la waaw waaye bind naa ko ñoom ñëpp bind naa ko si fooy ndax am na ñoo xam ne dañ lay yónnee ndànk ba mat parce que seen doole fa la toll am na ci koo xam ne nee na ma nekk na Italie 15 ans waaw 15 ans la wax mën ko Italie dara mënu woon taxaw waaw gis nga fan yi rek la ko jot waaye macha allah lépp a ma ngi taxaw te loolu danaa am lu ma ci dénkaane léeg-léeg dara xam ñi ngeen di àndal bitim réew nit nag da ngeen di nekk bitim réew ba nga amulee dara mu mel ni ku la bëgg mais ba mu commencé gis sa changement rek commencé di la dal ak di yàq sa der te moo tax pourtant wan nga ko say sëriñ bi waaye moom buggul gis yow avancement moo tax mun gëm sa ta te man damay ñaan yàlla ku aajom la dul faju buñ jëflante yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos yàlla na yàlla rafetal ànd bi ak rafetal jëflante gi te suñu yéene si suñu askan ci teral leen ak yëkkati leen yàlla na ko yàlla àggal moom mi àggal lu àgg jërëjëf mucc ak mos kontaan